bép citoyen warna jog jël ay responsabilité mu ñëké ci man mi nga xamné opérateur économique la nek commerçant bu ndaw ndaw di jigo ko daanu suñu démé ba suñ réew mi jogé ci développement ñu nan gété xorom jëm ci pétrole ak gaz réew mom bu fa tollo nañ tan kan lañ koy jox biñu togué nak mu am lu mat 19 candidats ñun ñu tok di jangat candidat yi kenn ku ci ne sa parcours ak sa programme biñu démé ba gis né candidat bi di Amadou Ba mo gën ci Sénégal gën ci réew mi ma tok diko xalat ma nek samay nit yalla bolé ma jëmu ju bax muy Mohamed Ndiaye Rahma mi tok mo bëgg ñen tati ko bax taccu len ko bu baaxa baax ndax jëmu ji tok yalla dogal na mi ngi ci terrain politique bi waye mi ngi ci opérateur économique waye ku ko xam xam ne képp kuy politique biir Kaolack Mohamed Ndiaye Rahma mo la gëna social té nit doyewuñ ko dara ludul njëriñ nit kenn duko lek kenn duko saaf njëriñ lañ koy doyé Mohamed Ndiaye am nga gaynde bu la gëna ci dé sa gaay nañ waaj dé man xam lu ma xam gagné xoma wax ju bari dé gagné kama fi andal local yi dañu tok sambar ba connais man ma ñëk jog taxaw ne ko kasa bi dama koy gagné ta dañu wax ma wa tek ci ku ci nekk dima ko bass man leen suma amutone engagement bi dug ci terrain bi wallahi duma ci dug duma ko wax man nak duma dug luma gëmut tay fasiyene na gungel la waxuma ay élection présidentielle de bepp ci sa carrière politique nga am lo bëgg biir Kaolack soma ci talale loxo nga xamne ma ci jitu ma ci muju